te am na foo xam ne ñun gëm nañ ni état du Sénégal bii fi nekk yéene bi ñu am ñun ñoom moom lañ am pour defar Sénégal te loolu bokk na si li commencé defar Sénégal ok je pense que loolu la quoi ok merci beaucoup c'est bon. noonu taxaw ni ngeen jël mu nekkoon point de presse ki nga xamante ne moom moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq mu ñëwoon kon déposé li nga xamante ne moom moo di ay question yoo xamante ne da koy daal di adressé kii di Aïdara. Voilà moo ngi noonu kon finalement il est interpellé moom mi nga xamante ne moom moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq mu ngi noonu kon ñu ngi koy dugal ci li nga xamante ne moo di ci viol wala bu ci auto police bi ginnaaw point de presse bi nga xamante ne def na ko ba noppi moom mi nga xamante ne moom la ak ki mu àndaloon lépp. Voilà mu ngi noonu mu ñëwoon kon daal di déposer li nga xamante ne moo di ay questions écrites jagle jëmale ko ci yenn ci ay député yoo xamante ne ku ci mel ne Guy Marius Sagna et entre autres waaye bi mu defee déclaration ba noppi kon mu ngi noonu gis ngeen kon police mujjee na ko daal di interpellé bi mu defee li nga xam te moo di déclaration ba noppi ñu xaar nag ba xam fan lay daal di mujj ak fan lañ ko jëmale moom Abdou Karim Gueye Xurum Xaq kon mu ngi noonu mbokk yi. mais ruusi laa lay dóoral rek waaye kii dafa yemaatee. yow lii dis na de tey ne ma arrêté ko. Alors monsieur le maire.